Rewmi 24 TV. Bismillah dalen ak jàmm ci xibaar jeudi 16 novembre mu mel ne rek suba narul yomb benn yoon le 17 novembre bi askan bi yëpp rek ñi ngi waajal ngir rek su doon candidat Ousmane Sonko bi kon bokk fi ñuy wax ak yéen nii tey ji tombé ak 16 novembre 2023 ñii di coalition Yewwi Askan bi nag war nañu def ab point de presse fële ca seesu frappe bi ci kanamee rek tuuti kon ñi ngi leen di xaar ñoom waa Yewwi Askan bi rek lan moo nar a tukkee foofu ca seen point de presse boobu nga xam ne rek moom la ñu nar a def rek jëmale ko ci rek le 17 novembre bi lan moo nar a xew kon boo ko suba ak jàmm mel na rek du yomb benn yoon ndax askan bi ñëpp rek ñi ngi meer ba fut rek di wax ne Sonko day nekk candidat dañu koy libéré waaye it dinañu delloo rek réew mi seen ak seen yelleef kon boo ko mi ngoog waa Yewwi Askan bi daal kon ci kanam dinañu def ab point de presse ca seesu frappe.